waa TikTok bi nee nañ mënoo ñàkk waxtaan tuuti ci Ameth Ndiaye. Ameth Ndiaye mooy course mbaam bi amoon. waaw. loo mer teel mbaam mi teel loo mer. daa bañ a dem. daa bañ a dem. waaw moom muy course di bañ a dem ndax la. maa xam. merloo na la torop. su nekkee lekk ñooñu moom mooy njëkkan si. Ameth Ndiaye. bu dee lekk day njëkkante nga indi ko ci course mu def la nii mbaam la nag comprendre ko. mbaam be sax moo ko gën. mbaam be sax moo ko gën. da ngaa mere sa mbaam mi. barka suñu ñibbi yoo xool sa fi yëpp mooy gaañu. déedéet booy kaay booy non dafa mer booy teel kii booy mbaam mi gisuma ko mbaaw indil ma ko indi ko. jeex na kay booy xoolal mbaam mi sa xarit la course la rek daa gis mu ay nit moo tax taxamul nit bu ko dóor boo àggee dégg nga. waaw léegi jeex na mbaam mi sa xarit la bu jor ngay dem di ko dóor gis naa la nga naan bu ñu àggee fii ñëppay gaañu bul def noonu dégg nga. waaw. mbaam maa jël ndaare waaye daa mujj mel ne moo jël pee. ndax moom da doon xulóog mbaam mi daal mbaam mi nag du tudde Ameth Ndiaye. yow sa course mbaam da xanaa neex na. maa ngi ci ñetti yoon xaw ma ñeenti yoon ni ma ko seetaanagum. yoo xam ne seetaanagoon nga course mbaam te doyulagu ma. léegi yow booy beeg mbaamam mi oustaz xam naa yow du ma la wax sax ñun ñi yow mi yàgg am mbaam. mais ñun ñi yàgg am mbaam nii di yor mbaam. daa mel ne li booy bi doon rek ci mbaamam mi loolu mooy dëgg oustaz mbaam noonu la mbaam ko waaw xam nga. suñu borom mi ngi wane boppam ci yu mel nii. waaw. ndax fi ne mbaam mi jël ndaare. waaw mu ëpp lu mu am mbaam ma jël pee. billaahi moo ëpp bës ëpp lépp. man kay ndaareem gi moom. te dañ doon daw pour raw. waaw moom rawut mel ne moo raw. te suñu borom. loolu lu ci yàlla di wane. waaw gis nga bi yàlla yéenee. ca jamonoy Moussa. ba ñuy seet ku rey paa bi. ba mu wax leen rey leen aw nag. waaw. yàlla nga doon joxal nit ñi. nagu booy ba nga xam ne ma nga mbir kilaan. waaw te moom doo nga fi amu nag. dëgg la. nagu jaune. moom rek moo ko fi am. kon gis nga sëñ Mbàkke war nañ cee jàng ne yàlla. mooy al azizu. mooy al hakimu. asa an tuhibbu shay'an. wa huwa sharrun lakum. wa asa an takrahu shay'an wa huwa xayrun lakum. waaw wallaahu ya'lamu wa antum laa ta'lamuun. looloo feeñ foofu. ndeysaan. booy bi muy door di taxaw dañ ko doon reetaan. wallaay muy xuloog mbaam mi naan ko Ameth Ndiaye la te moo dàq lekk. naan mbaam yi sax ko gën man nag booba yow laa doon fàttaliku ndax bu Ameth Ndiaye daan reporté mbaam yi xamal course mbaam oustaz. booba di maa ngi ci toog. man daal course mbaam maa ngi koy seetaan. course mbaam nga gis mel ne mbaam départ daw ba nga ne mii mooy jël pee moo ñëw man daal affaire mbaam moom jaaxal na boobu. xam naa non war nañ koo jàngat. déet nu mu tudd. mbaam. waa léegi lu tax mu tudd mbaam kay laa xamut wala mbaame na. xam nga arab ximaar la koy wax. waaye mag ñi. bi nu gisee ni ko sunu borom jàngalee. ñu tudd ko mbaam. mbaam te tur yi xool ni mu ci yeme képp mbaam. maa ko gis ci télé ngay jéggi mbaam mi di la kar laa la wax. xam nga borom bi def ne. waaw. waa tawraat ak waa injil. waaw. bi nga xam ne xamiloo tawraat. thumma lam yaxmiluha. kamasali ximaar. jeex na. mu ne dañ leen a jox ab téere. waaw. dunduloo leen la ca nekk. jëfi ndigal yi bàyyi tere yi. ñu mel ni ximaar mosu fi téere. ximaar kon yàllaa ngi misaal borom xam-xam bu melut ni mu war a mel. waaw yàlla nee na comme mbaam. comme ximaar léegi nag mag ñi gis ne loolu moom luñ ko tuddee loolu mbaam rek du mbaam. ñu tuddee ko mbaam. waaw. nu lañ def ci xaj nu lañ def ci muus. wallaay ndeysaan. waaw donc wax dëgg yàlla suñu borom jàngal na fa lu rëy. am na solo. gone gaa ngi ci fii ba léegi dégg naa sax mbokk yaa ko yàgg naan nañu bisi. nañu bisi kay. nekku foo nag dëgg la. yu ni dem am na solo. amoon sax envie de vidéo bi mais après au fin sama jotee si laa maa ngi continué def ko rek peut-être espoir mbir yi mën na changer waat encore une fois ñu déglu yenn réaction yi ñëwaat. dañ jox xale bi joxe wuñ ko pour ay affaire dara xale bi dafa yaayam dafa gaañu. ñu nekk ñaar ñu nekk benn bu jigéen ak benn bu góor benn bu jigéen bi sama mag bu jigéen moo ko yor mooy ki la doon woo sànq yow ki la doon woo sànq naan la bu laayif kooku moo yor sama rakk bu jigéen moo yor rakkam bu jigéen kooku mu ngi Italie moo yor rakkam yaa ngi dégg bayti mi mënuñu fee may lu ñu amul réseaux sociaux yi mënuñoo may lu ñu amul mais wax dafa rafet tey
tey jii moom bu demee ba am accès sax si bëy bi yàlla ak sama nijaay moo tax ndax sama nijaay ba yaay ji xale bi gaañoo dañoo def réunion famille papaam ñu ne ko ndax da ngay yóbbu xale yi yaayu papa ji daal di tontu ne mënuma kaa yóbbu mënu koo yóbbu ndax mënul yor xale yi sama tante lu ma de barke salaatil faate sama tante di bokk ak sama yaay ndey ak baay mooy sama taawu maam daal di ne ko comme loo nga wax dinaa jël xale yi sàkkal leen pexe di gis nga si dëj bi di gis nga ba ñu suulijee sama rakk bi moom papay bay di ni jaaru sax si dëj bi noonu la awee continuer dem ñibbi jaaru sax ci biir kër gi barke salaatil faatiha wallahi azim yàlla rek moo tax may wax yàlla moo ma tiim jaaraatul sax si dëj bi sama rakk bi ba muy gaañu daa ëmb ba am 7 mois 7 mois bi muy gaañu 7 mois la mu ngi ëmb ba am 7 mois man sama yaay bi ma jur bi muy gaañu dafa ëmb ba am 7 mois wallahi azim même ni sama yaay gaañoo noonu la yaayoo xale bii gaañoo kon ñun mënuñoo bañ xale bii ñun lu ñu am doom yi ñoo ñu ko gënal addina nag gis nga da ngay jur sa doom déglu ma rek da ngay jur sa doom yaa ngi dégg mais bu demee si nijaayam ba mu yegg si loxoy meer bi rafet rek moo fi des ñu rafetal mais war ta taxaw naan xale bi fukki at laa ko yor boo ko yoree fukki at te xale bi am fukki at kon xanaa kii daa judd rek ñu jox la ko nga feral ko waaye ñu laaj nu maanaa yaay booy soxna si dafa nekkoon yaayam dafa nekkoon niseeram Ameth Ndiaye bu màggee da ko yóbbu daara mu dem jàngi alquran loolu nekkoon niseer yaayam ba yàlla def lu ko gën yaay ji daal di génne àdduna yaay ji bu mu génne àdduna tamit yaay ji suñu kër la nekkoon nekkul bay di sam dafa nekk jàmbur si man mi sëriñam parce que man ak ku jur yaayam ñoo bokk benn pap parce que man maamu Ameth Ndiaye laa léegi nag bu ñu ko yaayam bu mu ko waxee loolu yàlla def yaay ji génn àdduna nag ñu dem foofu dëj bi ba mu macha bu mu weesu ñu daal ni comme te yaay bi loolu la niséré woon mbokk yëpp ñun nañ ko jël yóbbu ko daara suñu benn mag bu nekkoon si kër gi macha yàlla na ko yàlla yërëm génn na àdduna moo ko jëloon daara koy ñëw teg ko sama loxo mun kontu yow mi famille bi macha yàlla def yow mi yaay si yore daara dañu koy jël ba Ameth Ndiaye ñu def ko sa loxo. alhamdulilah depuis boobu ba tey nag mu ngi nekk suñu loxo ba yàlla def comme taalibe lu muy doxee ba mu ñëw daal di ñëw fekk fii kër gi mu ñëw xamante ñu suñu yaay daara bi lu waral nag lu ñuy wax yaay daara bi parce que Ameth Ndiaye dafa nekkoon taalibe bon comme taalibe lu mu mel si daara rek léeg-léeg mu fakk dem léeg-léeg mu dem kenn du ko def dara de ba yàlla def nag léeg-léeg bu demee day ñëw si kër gi. am benn bis ma ne comme te léegi day dem dama koy jël yelloo ko mbokk yi saa yi nag sama mag bi mu ngi dund ma daal di koy woo ma ne ko léegi dama ko bëgg a indiwaat foofu si dëkk bi comme dafay daanaka day dem léeg-léeg mun ma déedéet kii nekkul loo xamante ne dafa nekk sa ndongo kii sa doom la tamit sa deret la boo ko indee fii sa kër lay nekk boo ko bàyyee foofu sa kër lay nekk kon kay téye ko foofu rek da yàlla def na boo ko naan macha allah génn àdduna mu jëkk nekk fii nag léegi nag am benn jour nag moo ko la njaatigam bi ko jëkkër macha allah mooy Thierno Amadou Sall bu ma ko waxee loolu mu ne léegi comme te Ameth Ndiaye yàlla dakaa xiirtal mu nekk si këram naa ko bàyyi ñoom ñu daal di koy aakimu mu nekk seen doom ñu daal di nekk ndey daaram macha allah ñu nekk ndey daaram léegi mu fi fanaan di fi defee léppam lenn rek moo koy andi daara mooy bu heure jàng jotee mu ànd ak ay doom mu ñëw daara ji daal di jàng foofu. bu wàcc jotee mu daal di wàcc ñëw añ si fii mu dem gont bu guddee mu daal di ñëwaat fii bu guddee tam mu daal di fanaan si fii macha allah noonu la nekkee ma ne comme te noonu la ko yàlla defee yow yaay ndeyu daaram loolu nag kenn du ko bañ yaay ndeyu loolu nag moom mooy ndeyu daara daal xam naa ne daal noonu daal la ñëwee si man tamit noonu tam la ñëwee si kër gi tamit noonu daam la ñëwee tam si kër gi daal kii mooy ndeyu daaram nag mooy léppam nag. démb ak barke démb nag moom moo nekkoon ndey daaram ba tey ak suba ba gannaaw suba yëpp moom mooy nekk ndey daaram loolu kenn ñun duñ ko bañal te duñu nangu kenn tam di ko bañal te duñu ñaan yàlla kay ñoom kay dañ koy ñaanal yàlla waaye nag du bisu tey fa lañ ko koy bañal macha allah de lu mooy kii bi de. loolu leer na mais ndaw si génnoon démb di wax kooku ndax da ngeen koo xam. waaw live bi ngay wax daanaka man yàlla dafa yooyu man yittulu ma sax man. en tant que démb dañoo nekkoon si tafsir dañoo nekkoon si def tafsir bu ñuy jullee tisbaar ba duñu 18h dañ koy def démb su ngoon woon na ma ay yoon mu ne ma nag macha allah ñii ñu ngi def live ma ne ko luy live
mu ne ñu ngi def live def cagnotte mu ne dañ koy nangam defal dimbal bay yu mel noonu ma ni ko waaw loolu fekkee loolu am na mooy ki nga wax ndax xam naa ko kooku yaayam bu ndaw la kooku ak yaayam ñoo bokk benn yaay daa am luñ koy loolu lañ koy waxee sa olof bi ñoo bokk yaay bu ma ko waxee ñu ne dañu ngi koy defal cagnotte xaw ma yu mel noonu ñu ngi koy defal live xaw ma dama ko ni ko wax ni loolu bu fekkee ñu ngi am ndigaluma kenn muy dem di woote foofu pour wax ji leer rek moom ndey daaram journaliste bi bu ma ñëwee si këram buggo daal di wax ak Ameth Ndiaye balaa mu si def dara daf maa woo téléphone mu ni ma de journaliste ñu filmoon bay di dañoo ñëw fii si kër gi dafa am lu ñu bëggoon waxtaan ak ndey daara bi léegi nag comme te yow yaay suñuy kilifa bëgguñoo def lenn loo xamante ni yow ñaar ñu la si ndigal dañu doon laaj loo si wax def naa woo naa journaliste waxante nañu man ak moom ma ne ko fekkee loolu kay jox naa la si ndigal yow yaay ndey daaram kay lépp loo xamante lu ñu war a foo wax si lu baax yow comme te amul problème amul benn miski la sa jox naa la si ndigal mu daal di koy waxee noonu kooku nag daanaka dégg naa nag léegi sama mbokk yi léegi lañ ma woo téléphone mu na wax na si xaw ma cagnotte bi wax na si wax yoo xamante ni yoo xaw a teggi ne wala wax yoo xamante ni du wax réseaux sociaux ba fekkee loolu am na ak bu loolu amul yëpp kenn waru kaa wax si penc bi am na loo xamante ni lii la Allah indil Ameth Ndiaye nekkul woon nekkul woon sa jumakaayam pour mu dem defi course man mii sëriñam yëguma ko moom mii ndey daaram yëgu ko moom dafa jugi dafa pexem ba dem bokk si loo xamante ne lii yàlla def te mu amee ko nii tam mu defee kon daa nii am na yoo xamante kaddu yenn yoo xamante kenn waru ko si woon yëkkati naam nag xam naa ko moom soxna sus xam naa ko sama jarbaat la magu yaayam la waaw. loolu leer na.